may profité nag ci occasion bi tamit di féliciter ay candidats yoo xam ne tey jii ñëpp gis nañ exploit bi ñu def ku mel ni Barthélémy Dias maa ngi koy féliciter pour Dakar parce que Dakar c'est la capitale du Sénégal mu gagné ko nekk un jeune donc maa ngi profité ci occasion bi di ko féliciter di ko encourager. tey Ahmed Aïdara c'était pas évident ñu bëri dañ doon animateur rajo la comme ni ñuy waxee waykat laa mais tey jii maa ngi profité ci occasion bi moom tamit di ko féliciter moom Ahmed Aïdara di ko ñaanal tamit yan bi nga xam ni moom la nari yennu Géejawaay mu am fa réussite. bien vrai que ni tey jii ñu bëri dañuy wax sama diggante ak Ousmane Sonko mais li ma leen doon wax ni leen man la personne de Ousmane Sonko am ak moom problème des fois ci ay dañ dul juboo ci yenn affaire mais je profite de cette occasion pour le féliciter jàmbaar la. maa ngi koy féliciter di ko encourager di ko ñaanal Casamance bi mu Ziguinchor bi nga xam ni gagné na ko yàlla may ko moom tamit lu mu ko mën a gérer ba nga xam ni li mu doon wax naan nit ñi voté leen ma tey jii mu mën fa def exploit boo xam ne nit ñi dañ ko gis. parce que soo gisee ma yegg si fii mooy il faut que nit ñi xam ni ñun nekkuñu fi nit mun na wax dara nga bañ a gëm lu mu wax nga ni lii du mais nit bu defee exploit tamit exploit bi mu def da nga koy apprécier ñu xam ni yow soxoroo. donc je profite de cette occasion là pour féliciter tous ces candidats là muy Barthélémy Dias muy Ahmed Aïdara muy Ousmane Sonko di leen ñaanal yéen bi woyof seen kaw. Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg